yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. am ngeen ne lii neex na am gaz 2024 ba 2060. benn patriote boo xam ne daal moo fi indi gazam ni ma xolu gazam bugaan laa ko defal ma ci bugaan du ma ko def fay ma xëris ni ma loo fayee ko ma fay ko. ah. mais lii nice na. lii dafa rafet mais lii dafa nice. mais gaz bugaan yi génn na. gaz yi bugaan yaa ngi nii ku ci bëgg rek ñëwal si Xaadim Bamba le patriote barki Rasulullah moo ngi nii ex xoola xam nga lu moo si gën a neex. expire en février 2074. mais lii rëy na de. mais maanaam loolu mooy fii fukki at ci kanam ñi ngi 2024. ñoo ngi 2074 lay expiré. barki Rasulullah gaz 2024 ba 2074 mu door a expiré te gaz bi seeru loolu ma ci neex. gaz bi gaz bi seeru. Birane est-ce que xam nga ni gaz bi seeru. Xaadim Bamba gaz bi ñaata lay jar. 1000 francs. taw. 1000 francs nga yor juróom fukki at sax gaz. taw. ñaar téeméer. xoolu gaz bu gaz. barki Rasulullah xoolu gaz bu gaz. c'est bien kontaan. mais lii mën naa tàngal ka. moom kay déggoo li ma la wax du jeex. tàngal café moo ciy chef. toogañ. attaaya moo ciy chef. togg añ moo ciy chef. maanaam borom restaurant yi sax buñ ko jëloon instant yii nii dañuy noppalu parce que lii du jeex. mais yow nag tu as bien fait Magal Touba gi mu ngi ñëw. waay wax nga dëgg xëy na suñ dem ba sa kër ga sang